ndax dafa am ñu nekk ci ginnaawam mu d'accord ak ñoom ci di leen attaquer Ousmane Sonko par intérêt boppam wala ndax moom dafa am ak Ousmane Sonko problème personnel wala ndax ci jamono yi dafa bëgg a nekk opposant wu Ousmane Sonko damay laaj nag question la lan moo tax ma di ko laaj bala ma ciy ñëw nuyu naa leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak alaxira yal nañ ko yàlla boole defal. moo tax ñi bëgg a def détachement wala séparation entre casquette premier ministre ak casquette leader de parti sëriñ bi ils ont tout faux. ils ont tout faux ñan ñoo faux mooy ñi nga xam ni Sénégal yi nga xam ni dañuy wax ni effectivement Ousmane Sonko bi nga xam ni moom moo teew keroog Grand Théâtre boobu Ousmane Sonko mën nañ ko xàjjale ak Ousmane Sonko premier ministre kon ñaari Ousmane Sonko la ngir keroog dafa ñëw mais ci casquette Ousmane Sonko président Pastef mais ñëwul ci casquette Ousmane Sonko premier ministre léegi nag ñi ko bëgg a xàjjale Mansour Sy Cissé nee na loolu c'est faux benn Ousmane Sonko bi la mais dama jàpp ni lu waay gàtt-gàtt xam-xam lu waay néew-néew xam-xam moo tax ma jàpp ni it Mansour Sy Cissé mënut a réere loolu xam na ko kon da ciy teg tànkam lan moo tax mu teg ci tànkam loolu mooy li waral may laaj question yi may laaj ci ñetti question yi ndax lu waay gàtt-gàtt xam-xam war nga xam ni Ousmane Sonko bi ñëw keroog Grand Théâtre première bala muy wax sax balaa kàddoom mais habillement am na lu mu wax habillement bi rek déjà message la pour nga mën a xam ban Ousmane Sonko moom moo teew fii ñaareel bi muy wax niveau tonalité bi mu doon waxee présenté na loolu ñetteel bi façon bi mu doon waxee rigueur bi mu doon waxee ci niveau bi mu doon waxee xadar bi mu doon waxee boobu aussi daf la koy présenté ak yu bëree bëri y a plein d'autres yoo xam ni mën nga ci sukkandiku pour xam ni tey Ousmane Sonko bi ñëw fii di Ousmane Sonko premier ministre mais Ousmane Sonko président Pastef la. beneen bi lan la Mansour Sy Cissé wax ci premier ministre bi Ousmane Sonko noté muy Ousmane Diagne ministre de la justice par rapport ak dossier bu mu amoon ak benn élément wu parti Pastef lan la ci Mansour Sy Cissé wax pour ñu gën a mën a xam li tax may laaj. boo waxee ne ministre sàngam transféré na ma vidéo waaye dama leen wax def leen seen liggéey. man je ne sais pas qu'est-ce qui s'est passé. mu wax loolu y a eu quand même des sceptiques. de citoyens sénégalais qui se sont posé la question parce que la personnalité du ministre de la justice. Antoine dégg Ousmane. c'est une personnalité très forte. respectée et respectable. mais boo génnee wax loolu parce que si tu mets en branle le défi à la raison. ça te dit quoi ou bien ça te donne quoi. kon moom bu doon daf ko ne taxawal. est-ce que dina am suite. c'est des questionnements qui sont légitimes. nañu waxante dëgg quoi. comme da nga bëgg ñu waxante dëgg mën na nekk Ousmane Sonko bi nga xamoon démb ak berki démb moom bu souligner point bi est-ce que li ko tax di wax ak yow li nga wax benn la muy premier. deuxième bi mooy Ousmane Sonko bi nga xamoon berki démb ak démb moom est-ce que yaa ngi xaar moom mu tontu Ousmane Diagne ministre de la justice xamal ko ni dossier boobu arrêté ko bu ko topp. bu fekkee nag seede nga Ousmane Sonko te yàlla tax war a xam ni Ousmane Sonko boobu du arrêté loolu muy benn du arrêté dossier boobu parce que kooku élément wu Pastef la du ko def boo waxee ban Ousmane Sonko rek moom ngay wax bi nga xamoon démb laa la wax Ousmane Sonko boobu du def loolu. beneen bi mooy yow intention bi da nga bëgg a wax ni intention Ousmane Sonko ci loolu mu def ci wax gu mu wax ni benn ministre woo na ma ni ma envoyé ma benn vidéo. ni ma élément tel ndax ma wax ci moom Ousmane Sonko ni ko defal sa liggéey loolu yow ban intention moo tax Ousmane Sonko di wax ak yow ban nga ñu bëgg a gëmloo ak ban moo tax Ousmane Sonko di wax Ousmane Sonko bi ko tax di wax boobu mooy bii tax képp ku mën a bokk ci Pastef koo mën a doon soo jalgatee yoon dalay teg ci yoon ba muy wax lii moo ko tax di wax déglul baax. politique débat d'idée la contradiction d'idée la ku mu neex nga ne d'accorduma ci seen politique u mbay mii d'accorduma ci seen politique càmm gi d'accorduma ci li ngeen def ci ressource naturelle bi éducation bi ñu toog débat problème amu ci mais xëy rek ubbi sa internet di saaga nit ñi loolu duñ ci am tolérance ak kenn
à commencer par waa Pastef yéen ñi seen bopp duñ ci am tolérance ci kenn. barki démb semaine passée ministre de la justice man la envoyé vidéo ne ma kii ci Pastef la bokk te mu ngay menacer magistrat yi dama ko monsieur le ministre defal sa liggéey ñun newuñu fi di xool kumba am ndey ak kumba amul ndey ndax loolu lañ doon xeex démb duñ ñëw tey di ko dëggal. kon pour mu leer sa bopp leeral na ko moom Ousmane Sonko politique débat d'idée la bañul ku mën a doon nga génn say xalaat ak say gis-gis wuuteeg ñoom ak nga bañ a wuuteeg ñoom nga wax sa xalaat ak sa gis-gis li ñuy bañ wax na ko te mooy dëgg te képp kuy sénégalais loolu nga war a wax bu fekkee da nga bëgg défendre dëgg pour nag bañ a def kumba am ndey ak kumba amul ndey moo waral mu fàttali moo waral mu nettali moo waral mu leeral ni ministre de la justice Ousmane Diagne envoyé na ko benn vidéo ni ko kii élément wu Pastef la te mi ngi attaqué magistrat yi mu ni ko defal sa liggéey kon lim ci jublu wane na ko lim ci jublu leer na mooy lan mooy dafa bëgg wax ni nekkuñu fi ñoom pour lijjanti pour xàmmee kan moo bokk ci pouvoir pour xàmmee kan moo bokk ci Pastef di ko xàmmetle ak ku ci bokkul taxuleen a jóg kon nag Mansour sooy wax li ko tax di wax xam nga ko waxal ci anam googu mënoo ko noppil mais yow ci anam bi nga waxee wuute na ak moom ci li ko tax di wax intention yi duñ benn kon nag comme da ngay nettali ay waxam la ko taxoon di wax intention bi mu ci am lim ci jublu waxal ci loolu mënoo ko nga noppi beneen bi ci des mooy lan moo tax ñuy tuddee Mansour Yirim 2 loolu it faa ma ñëw ci te nag nit lépp loo nekk di ci yëngatu saa yu amee kuñ la nuróoleel war nga jéem a xam kooku ñu la nuróoleel bu fekkee doon na koo xam ni royuwaay la wala du royuwaay lan moo tax ñu nuróole la ak kooku kon ci lan nga nekk foofu nag ci ngay jógee xam ni man kat kii ñu ma nuróoleel du royuwaay ci lan laa ne ba ñu commencé ma nuróoleeg moom xaaral ma def attention xoolaat li may def ak li may wax bu fekkee nag kooku référence la alhamdulilah yaa ngi ci yoon bu baax bi mais xam nga ni képp ku ñu fiy nuróoleeg Cheikh Yérim Seck nekkoo ci yoon bu baax bi moo xam ngay journaliste moo xam ngay chroniqueur mais lan moo waral ñu lay tuddee ñu lay surnommé Yirim 2. te man de source concordante. narration bi àggul. yàggalul ñu ko. non non moom na génn waxaat ko. non mais sëñ Mansour. non Ahmed Diallo foofu laay taxaw non man bokkuma Pastef je ne suis pas son porte-parole. non je ne parle pas de Pastef yow yaa ngi naan c'est le premier ministre qui parle. maanaam moom bu àggali woon narration bi. waaw polémique du am. ah bu ko àggali woon do polémique du am mais man du ma ci wax dara foofu laa yem. mais sëñ Mansour non du ma ko wax non du ma ko wax. ñu ngi tàkkamtiku. non. yu mel nii moo waral ñu tudde ko Yirim 2 mooy def sa benn révélation ñu laaj la source nga ni non mënagoo ca wax ñu laaj la source nga ni non jotagul pour nga wax ci ñu laaj la source ngay garaaw lu jëlee naa ci benn kilifa bu mag wax na ma bon loolu kii kaa di arabal lii moo waral ñu tuddee la Yirim 2 c'est des faux problèmes ay ñoddi la ay yaawi la ay dóor la Yirim ci la nekk te yewet ci nga nekk Mansour révélation bu la wóori ni soo ko waxee buñ la laajee source yi buñ la laajee preuve yi doo ci wax parce que c'est pas le moment doo ci wax parce que c'est trop sensible doo ci wax ainsi de suite lenn ci yu mel noonu ba taxee doo ci wax Mansour bu ko cité est-ce que Mansour ci la yam déedéet bëri na mënuma jukki lépp mais dinaa ci jukki yi ma mën yamu ci parce que am na it lu mu waxal Ousmane Sonko ci wàllu kaddu yi mu yëkkati jëmee ci bi muy wax ci opposition bi Mansour am na nu mu waxee mais est-ce que ni mu waxee ak la Ousmane Sonko doon wax benn la ñu déglu ko ñëwaat. say opposants on ne crée pas on ne provoque pas ses opposants Abdoulaye Wade mi ko defoon il a appris à ses dépens na opposition bi génn ay ragal ngeen. Macky Sall bi jàppoon ne day réduire l'opposition à sa plus simple expression Ousmane da koo jaaxal. xam nga ni décret ba jëlee Ousmane Sonko impôt et domaine. Macky Sall buñ ko ne woon ñaata at après sax 8 ans après. waaw 2016 2024 waaw. 8 ans après. rakkam maanaam yow ki nga génne. impôt et domaine rakkam mooy def décret bi nga xamante ne yow mesure yi nga mujjee jël moom moo koy faase. kon mu reculer
donc am na yoo xamante ne Ahmed Diallo faut pas provoquer ça. am na yoo xamante ne faut même pas créer ça. parce que dafa am mbir yoo xamante ne bii encore une fois ci mbiru ci loxoy sunu borom la nekk. dégg ngeen ko indi na exemple comme Abdoulaye Wade cité na Macky Sall soog a ñëw ci Ousmane Sonko ci ay kàddoom dafa jàpp ni Ousmane Sonko day provoquer opposition bi li la Mass Mboup waxoon moom laa lay waxaat waxoo dëgg c'est pas vrai li nga wax amul waxoo dëgg c'est pas vrai li nga wax amul Mansour Sy Cissé Ousmane Sonko provoqué wul opposition bi muy benn ñaareel bi ay waxam danga koo soppi li ko tax di wax ak li nga wax bokkuñu deful benn attaque deful benn provocation defu ci benn te ay kàddoom it waxoo la ko tax a wax lan moo tax di wax Ousmane Sonko lan moo tax mu cité li tax ngay wax sa wax ji lan moo tax lan la ci jublu lii la déglu ko. nee nañu nag am na opposition Sénégal lu baax la lu baax a baax la man démocrate la je ne suis pas pour la réduction de l'opposition à sa plus simple expression man dama bëgg mu am opposition bu am doole opposition boo xam ne day ñëw di contredire mais teg ko ci xam-xam teg ko ci ay chiffres ñun niñ ko doon defee ak ñoom ba mu jaaxal leen ñu ne ñii il faut ñu faagagal leen ñun dañoo bëgg ñoom ñu defee ko noonu te kenn du leen faagagal. kon Mansour li mooy wane ni waxoo dëgg c'est pas vrai Ousmane Sonko deful provocation ni attaque def ci benn au contraire dafa la wax ni la moom dafa ànd ci am ay opposition parce que gouvernement bu mu doon da nga war a am opposition dañ ko soxla dafa war dafa jaadu mais nañ ko teg ci opposé en tant que opposition te mooy indi ay gis-gis ak ay xalaat teg ko ci xam-xam kon Ousmane Sonko bañul opposition muy benn ñaareel bi mooy attaqué wu leen deful benn yoon attaque ci biir kàddoom te lii leer na léegi nag tudd nga Abdoulaye Wade Ousmane Sonko du Abdoulaye Wade tudd nga Macky Sall Ousmane Sonko du Macky Sall léegi nga wax ni kan moo wax ni Macky Sall bi muy signé décret bi dàkkulu Ousmane Sonko impôt et domaine rakk Ousmane Sonko mooy ñëw signé décret bi effacé loolu su ko xamoon du signé décret boobu foofu it li nga wax amul lan moo tax amul mooy booy yemale da nga yemale lu yem Macky Sall bi muy signé décret pour dàkk Ousmane Sonko impôt domaine li ñu soxlaa xam li jar a xam li nga war a leeral mooy est-ce que ci yoon la ko teg est-ce que ci dëgg la ko teg te tontu bi mooy tegu ko ci dëgg tegu ko ci yoon ci jaay doole la ko tegoon kon nag loolu yow bokk nga ci ñi nga xam ni say plateau doon nga wax ni tegu ko fenn dàkk gi mu dàkk Ousmane Sonko impôt et domaine yow yàgg ngaa toog ci sa gibin nga wax ni Macky Sall tegu ko fenn injustice la kon Macky Sall li mu doon def moom du yoon jaay doole la Ousmane Sonko est-ce que moom day jaay doole opposition moom non question bi mooy réponse bi mooy non moom jaayal doole daf leen a woo ci ñëw opposé mais nag nañ ko def ci des idées débat d'idées ci la leen woo comme moom ni mu ko defee woon ak Macky Sall noonu la bëggee opposition Sénégal bi defee ko ak moom lii la woote. yii nag moo waral may laaj kon est-ce que Mansour léegi opposant Ousmane Sonko la wala dafa am problème bu muy régler problème personnel wala dafa am kuréel gu ne ci ginnaawam bon xëy na poussé ko di ko fay intérêt xaw ma je ne sais pas quoi mu accepté génn di leen attaquer Ousmane Sonko bu mu ci mën a doon Mansour Sy Cissé Ousmane Sonko boo demee laaj Macky Sall kan mooy Ousmane Sonko nga laaj gouvernement bi fi jàlloon kan mooy Ousmane Sonko nga laaj keneen ak keneen plein d'autres ñu nga mën a laaj bëri na di nga xam ni Ousmane Sonko képp ku koy jéem a attaqué di opposé wu ak moom nit la nag néew ñu la du nit la comme nit ñëpp politicien la comme politicien yëpp d'accord bu la neexee waaye nag ba fa wuute nag ak politiciens yi ñu fi xamoon fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla booy defal ba beneen yoon incha allah.